sama loxo maa ngi ko tuddee Amadou Ba la dernière marche Amadou Ba la dernière marche nag mandarga bi day mel ni nit ku yéeg ci escalier mu commencé ci suuf di yéeg ba mu dese ko benn jéego bu mu war a def booy xool ci jaar-jaaru Amadou Ba day mel ni ku tàmbale ci suuf la woon ka nga xamee ni daa mel ni man nekk wala keneen ku mel ni ñun bokk ci askan wi jóge ci réew mi juddoo ci quartier populaire li ñuy wax quartier populaire wala bu juddoo ci àll ba yàlla baaxee ko mu jàng école yàlla baaxee ko mu am liggéey yàlla baaxee ko mu commencé ca fa gën a tuut di avancer ba àgg foofu ni xëy na ñëpp xemmeem nañ ko dañuy faral di wax naan que tey toll na jotaay boobu nii bañ na tif ci noppam ni ko Amadou Ba nga tuddoon ba mu nekkee inspecteur des impôts rek buñ doon ay waajuram yi bis ba ñu ko tuddee seen doom jël nekk inspecteur des impôts ñu sant yàlla dool ko lu ñu ko santoon waaye nag loolu bind naa ko ci livre bi wane ni que kon foofu fa mu jógee di Grand Dakar la juddoo fu ñuy wax Robinet Bagar ku xam Grand Dakar nag da ngay xam ni que dafa daa moon jamono ja Robinet Bagar Robinet Lansana ku xam Grand Dakar di nga xam ni que foofu dafa amoon ay koñ yu ñuy wax Robinet Bagar Robinet Lansana ak Robinet Lawbe li waraloon loolu mooy jamono yooyu kër yi amuñu woon ndox mairie bi dafa watoon ay borne fontaine ay robinet ya nga xam ne ci la nit ñi ñëwee di root foofa nag la nit ñi moo nekkoon daal mandargal koñ ba moom nag mi ngi dëkkoon Robinet Bagar koñ yooyu la dëkkoon livre bi moo koy def dama ci waxtaan ak ñooñu ñii dañoo juddoondoog moom màggandoog moom ña nga xam ne ay xaritam lañu ay jàngandoom lañu ak ay bokkam ak ay am di jàmm ak ña nga xam ne tamit dundam ak jaar-jaaram jokkoo naa ak ñoom ci liggéey wala bokk naa jàngandoog ñoom livre bi boo koy xool dafa tënk ba Amadou Ba nekkee xale tuut tànk ci Grand Dakar fa mu fa doon jàngee alxuraan ak fa mu jaar ak na mu duggee école route des Puits ak ba mu jógee foofa dem lycée technique Maurice Delafosse ba nu mu demee université bi mu jógee université mu def concours ENA nekk inspecteur des impôts ñu topp ko bi mu nekkee inspecteur des impôts fi mu jaar fépp ci service yi ba nu mu nekk directeur général des impôts et domaines ba nu yàlla dogale mu nekk ministre de l'économie et des finances et du plan ci jamonoy Macky Sall mu jóge fa nekk ministre des affaires étrangères jóge waat fa ñu génne ko gouvernement bi mu toog diir bu toll ni ñaari at bi muy def ko dellusiwaat ñu def ko premier ministre ba mu yàlla dogal mu nekk candidat ci élection présidentielle bi nga xam ne lañ jublu muy am ci fan yi ñëw livre bi nag pour ma dellusi ci li ko wundu ñaar la dafa amoon livre bu ma xam jëkkoon naa ko bind ci Ousmane Sonko ak Adji Sarr mu amoon lu mu indi ci ay laaj yu askan wi doon laaj ci diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko moo taxoon bindoon beneen ñaareelu livre bu ñu tuddee woon Macky Sall derrière le masque xëy na ma wane xar kanam wala anam ba nga xam ne dañuy miine wuñ ko woon Macky Sall livre boobu tamit ci Macky Sall dafa am lu mu indiwaat muy digganteem ak Amadou Ba lu dox seen diggante ak lu ñu séq moo taxoon man nag yàlla baaxee ma nekkoon ak ñoom nekk ak ñoom ñu nekk ñooñ nii doon naa jëflante ak ñoom ñu nekk sama wóolare ma xam lu bari dox seen diggante ma ne nag kon am na seede bu ma ci mën a indi moo indi livre bi te seede boobu nag sama bos rek doyu ci dama cee sukkandiku ci seede yi naam lu ma fekkee ak la nga xam ne dañ ma ko nettali ci ay nit ñooñ nii dund nañoo ak ñoom nekk nañoo ak ñoom liggéeyoon nañoo ak ñoom te bu ci nekk dama koo saytu topp ko ba mu nekk lu wér kon nag loolu bu ñuy ci tënk moo indi livre bi nag boo koy xool dafa nekk 200 ak juróom fukki xët la toll ci français la waaye boo gisee ñu ni dañ koy nafar ci wolof askan lu ci bari dégguñu français wala bu ñu ko déggee tamit xëy na déggu ci kàllaama gi ñu nàmp moo leen di gënal ñu xam lan moo nekk ci biir livre bi ñu tënkal leen ko. boo ko xoolee tamit dañ ko def ci pàcc yu bari dañ ko doon fukki pàcc ak juróom benn pàcc bu nekk dafa am lu muy indi di ko wax ci di ko nettali ci doomu aadama bi di wane xar kanam wala di wane jaar-jaaram kon nag loolu bu ci amee dafa am ay tënk ya nga xam ne rek buñ ciy delluwaat day jaadu ñu jaaraat ci fi ñu tàmbalee
mooy lan moo indi Amadou Ba ci élection yi nga xam ne mooy élection 2024 kuy seetlu da nga naan que mi ngi tàmbalee ba Macky Sall taxawee ni bokkatul ci élection yi kat moom day bàyyi dootul wut 3e mandat wala li ñuy wax 2e quinquennat bi mu ko defee ku mel ni Amadou Ba samp ndëndam ni bëgg na ñeneen bëgg nañu tamit xam na ko mën nañ cee lim ay Mahammed Boun Abdallah Dionne ay Aly Ngouille Ndiaye ay Abdoulaye Daouda Diallo def naan fukki nit ak ñett la ñu woon yooyu ni bëggoon nañoo ñu investir leen ñu nekk candidat Benno Bokk Yaakaar ak APR pour élection présidentielle président Macky Sall daal di tànn benn comité ba nga xam ne ni que Moustapha Niass moo ko jiite président Moustapha Niass nekkoon président de l'Assemblée nationale nekkoon mag ci coalition bi ak expérience am Macky Sall ni ko jiiteel ma lii nga saytul ma kan nga yaakaar mu ëpp chance ci candidat yi pour jiite jël suñu drapeau pour jóge demal ñu ci jonge bi ko Moustapha Niass seetee ak ay nitam ala yëwan bi mu jukkee dañ ci daal candidat yëpp Amadou Ba moo ci moom lañ ci ëpp ci moom yaakaar loolu tamit dëppoo loolu nii mën nañ ni lu Macky Sall doon xaar la ndaxte maa ngi indi ci livre bi ni kat ba Macky Sall ni sa reen yi du nekk candidat jiitu woon na sax élection 2019 indi naa ay firnde ak ay seede yu ci am ba mu ko waxee tamit dañu woon xalaat ni Amadou Ba jaadu bu mën a continuer ak moom pour mu wuutu ko ci bopp réew mi loolu gis naa ci ay seede muy ku mel ni président de la Banque africaine de développement ku mel ni man mi ci saawal bopp doy naa ci bopp seede may indi ci tamit ay seede ya nga xam ne que am na ay ambassadeur am na ay diplomate ak ay nit yu Sénégal yooyu nii ndax jot nañoo xam lu mel noonu ci diggante Macky Sall ak Amadou Ba kon bu ñu ko tànnee ni mooy candidat bi tànn bi nag yombul woon ndaxte bari na ñu bëggoon kon nag bu ñëpp bëggee buñ ci tànnee kenn du ñàkk xëy na am ñoo xam ne seen xol du ci neex wala duñ ci ànd trop loolu nemmeeku dañ ko te livre bi indi na lu ko waral ndax dañoo indi jaar-jaar yu dox nu Amadou Ba nekkee ak nu mu dugg ci politique ak nu mu nekkee ak waa APR ak nu mu nekkee ak président Macky Sall ba lii jur ni que tey moo nekk premier ministre waaye nekk président candidat à l'élection présidentielle mu jiite coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection yi nga xam ne moom la ñuy jublu kon nag bu ñuy dellu ci tënku yi poñ par poñ damaa wax ni que Amadou Ba mi ngi dëkk Grand Dakar foofu la juddoo màgge fa jànge fa alxuraan jànge fa école primaire seen waa kër ginnaaw bi mujj nañu dem tuxu dëkk Parcelles Assainies mën naa jàpp ni que bi mu demee ba nekk ba tànkam dëgër côté Parcelles Assainies la continuer foofu ndax seen waa kër ñu ngi tuxu booru Parcelles Assainies ci ay année 1979 loolu ngir indi naa ko ci livre ak ñu mu fa dëkkandoo ak nu seen waa kër nu ñu toxoo Parcelles Assainies ak nu ñu nekkee woon Grand Dakar ak seen i dëkkandoo ak Amadou Ba nu mu doon taxawoo ay bokkam ak nu mu doon taxawoo ay waajuram ak tamit Parcelles Assainies ba fa seen waa kër di soog a toxu si Amadou Ba xëy na jamono yooyu mi ngi nekk étudiant daal di admis ENAM lu mu doon jéem a def ci teraanga ak di ko jëflante ak ay seen i dëkkandoo loolu tamit am na ay seede yi nga xam ne dëkkandoo yi indi nañ ko ci ak ay xaritam ci livre bi. bi nga xamee ne nag kon moom jàngee na Grand Dakar ba jàngee Maurice Delafosse ba dugg université bi mu paree am maîtrise en sciences économiques et de gestion Amadou Ba commencé woon def benn stage ba nga xamee ne bi nga ko doon def ICS ci jamono yooyu nag la def concours école nationale d'administration mu admis nekk inspecteur des impôts bi mu defee formation ba pare. bi mu defee formation bi ñu ngi ko njëkk affecté fu mel ni Njaareem inspection des impôts bu Njaareem booba sax Assane Dianko mi nekkoon directeur général des impôts et domaines moo ko fa jiit moo nekkoon kilifaam foofu jamono yooyu sax maa ngi koy wax ci livre bi ndaxte ku ni Njaareem di wax waa kër sëñ Basirou foofa la Amadou Ba xamante woon ak sëñ Mountakha ba seqoon nag njaboot gi ay teraanga ba nga xamee ni que tey foofa la seen kóllëre commencé mën nañ ni que tey kóllëre googu ëpp na fanweeri at ñoom ñu seq ko ci teraanga kóllëre googu tamit ñu ngi koy sàmm dinaa ci dellusiwaat ci livre bi ndax am na pàcc ba nga xamee ni jagleen nañ ko ci digganteem ak këru diine yi li nga xamee nag nemmeeku nañ ko ci carrière wu Amadou Ba moo di ba mu commencé nekk inspecteur des impôts amul poste de responsabilité bu ñuy joxe ci kër googu te jotu ko
nekk na fi agent vérificateur nekk fi inspecteur ba nga xamee ni ràññeewoon nañ ko te xarañoon na ci liggéey bi ndaxte loolu sax moo taxoon bi mu génnee dawal tuuti ñu yóbbu ko stage mu dem France gën faa nàmm boppam ci politique fiscale ak li nga xam ne ni que noonu la administration impôt ak domaine di doxee France Amadou Ba nekkoon na fi directeur des grandes entreprises ba nekk fi directeur des impôts ginnaaw bi nag ci jamonoy Ablaye Wade lañ ko nekk directeur général des impôts et domaines loolu tamit bu ngeen ko ku defar liggéey bi di nga gis nuñ ko fale ak kan moo ci àddu ak lan moo ci doxoon digganteem ak Macky Sall mi nekkoon premier ministre jamono yooyu ak lu doxoon digganteem ak Macky Sall ci yéene ak yaakaar ju Macky Sall amoon ci moom ba bi Macky Sall bëggee nekk candidat sax élection présidentielle 2012 2010 la wax Macky kii Amadou Ba ni ko bu ma faloo yow yaay nekk sama ministre de l'économie et des finances kon loolu dégg ministre du budget ministre mu ni ko bu ma faloo ngay nekk sama ministre du budget kon loolu defe naa ànd ba yàgg na ak xame ga yàgg na te xëy na yaakaar ja tamit yàgg naa am seen diggante kon loolu mooy carrière u Amadou Ba ci directeur général des impôts et domaines nemmeeku nañ ci livre bi am na pàcc ba nga xam ne ñu ngi ko tuddee le père du code général des impôts et domaines bi mu nekkee directeur général des impôts et domaines ci la defar li ñuy wax réforme politique fiscale Sénégal mu tëggaat code des impôts ba nga xam ne ni ba fi jamono tubaab bi wala ba ñuy soog a moom suñu bopp ba Sénégal soog a moom boppam ci lañ doon wéyee jamono soppeeku nag Amadou Ba indi waxtaan diisoo ak ñëpp ñi nga xam ne dañoo nekk ci koom-koom réew mi ak ñi nga xam ne sax xëy na dégguñu ci koom-koom waaye seen xam-xam màcc na ci yu mel noonu ak xool ñi nga xam ne bitim réew lañ jógee ak lu fay xew lu fay dox ak lan moo fa sooxe ñu tëgg loolu lépp ba tëggaat code général des impôts bu bees kooku bi mu ko liggéeyee bi Macky Sall di soog a falu ci 2013 la ñu dugal code général des impôts bu bees 1er janvier 2013 moo tax tuddee nañu foofu Amadou Ba le père du code général des impôts et domaines loolu mu indi tur woowu te ñi nga xam ne dañoon liggéey nag moom rafetlu nañu nuñ ko tëggee te code boobu dafa nekkoon code boobu nii ba tey moo yor Sénégal waaye dafa nekk code boobu nii institution financière internationale yi muy FMI ak Banque mondiale politique fiscale Sénégal boobu ñu ngi ko doon jaay ci Afrique mën nañu wax sax ni nga code pays UEMOA lu mel ni Togo wala Bénin ñëw nañ fi jàngat ci code des impôts Sénégal boobu pour jéem a xool nu ñuy tërale politique yu mel noonu seen réew bi mu nekk directeur général des impôts et domaines nit am na réforme yu mu fa def muy informatisation de l'administration fiscale kooku aussi ci jamonoom la moo tax tey lu ci bari avancé yi nga xam ne am nañ ko ci domaine impôt et domaine ci jamono Amadou Ba la boo xoolee livre bi sax am na ñu doon liggéeyee nag moom ak ay kilifaam yu ni ñoom mosuñoo gis ni que li Amadou Ba indi ci alal ba mu nekk directeur général des impôts et domaines administration mosu ko woon am avant loolu dem nañ ba nga xam ne recette fiscale yi nekk Sénégal di am mooy recette intérieure yi dafa jéggi dayoo ba nga xam ne dafa yombalal financement budget de l'État ba tax na sax am na ay conférences internationales yi nga xam ne indi naa ko ci livre bi tamit invité nañ ko fa invité ci Macky Sall prier leen pour ñu wax ñoom nan lañ def ba seen impôt di ma def yenn niveau de recouvrement yi ci réew mu mel ni Sénégal loolu am na fi ay conférences yi nga xam ne àndoon na ci ak président Londres am na ci Abu Dhabi conférence ba nga xam ne FMI jamono yi Christine Lagarde la woon organisé nañ ko mu def fa ay seede yooyu nii livre bi indi na ko defe naa ne que loolu am na lu mu mandargal ci kanam Sénégal ci luy jëm kanam ci Sénégal li ñuy wax daan Sénégal buy jëm kanam kon nag loolu aussi dañ ko nemmeeku ci jaar-jaar bi nga xamee ne def na ko ci direction générale des impôts et domaines jamono yi nga xamee ne Amadou Ba nekk na directeur général des impôts et domaines même bi mu koy jaataa nekk sax nekkoon na formateur école nationale d'administration disons filière impôts et domaines nekkoon na fa ci formateur yi nga xamee ne ñi doon fa doon jàngale tey étudiants yooyu nga xamee ne ñoo nekkoon ay étudiants élèves inspecteurs des impôts et domaines nemmeeku nañ ci ñu ci bari tey ñi nekk ci langue politique gi tey bu ci doon tudd ay tur dañ ci tudd turu Ousmane Sonko tudd ci turu Bassirou Diomaye Faye tudd ci turu Mame Boye Diao tudd ci turu Magaye Boye tudd ci turu ay Dialigé Ba tudd ci turu
Mamadou Gueye ak ñeneen ña nga xam ne dañu nekk ay inspecteurs des impôts te tey ñu nekk ci langue politique gi kon loolu aussi ñëpp kenn ku nekk ci ñoom mën nañ jàpp ni que élève Amadou Ba nga woon ci loolu nga xam ne mooy impôt et domaine te loolu tamit bi ñu koy seetlu dafa nekk expérience ba nga xamee ni am na solo trop ci jaar-jaaru Amadou Ba te loolu defe naa ni lu ko dimbali la ci àddinaam la ndaxte bi mu nekkee directeur général des impôts et domaines naam ku ne xam na syndicat boobu ni mu amee woon doole jamono yooyu waaye Amadou Ba am na lu doon jëflanteeg ñoom am na lu waxtaan doon ñoom di demlanteeg ñoom ba nga xamee ni que grève amu fa woon xëy na bu amee yëngu-yëngu ginnaawam la ki ko jiitu woon tamit Assane Diankou xëy na amoon na ay jote yu mu jote woon ak directeur général des impôts ak waa syndicat des impôts mais yàlla def na bi Amadou Ba ñëwee histoire yooyu jeexoon na ba coow amatul woon ci administration boobu defe naa ni moo tax tamit loolu moo gën a yombal xëy na performance yi nga xam ne ni administration fiscale amoon na ko jamono yooyu kon loolu aussi jaar-jaar la ba nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci te aussi bi Amadou Ba jógee ci direction générale des impôts et domaines wax naa léegi ni que président Macky Sall digoon na ko depuis 2010 ni ko bu ma nekkee président dinaa la def directeur général dinaa la def ministre du budget loolu bu président Macky Sall faloo amoon na yéene ji ba dox ba waxtaan ceeg Amadou Ba ci gouvernement bu njëkk bi nga xam ne Abdoul Mbaye moo ko doon jiite waaye bis bi ñuy teg gouvernement bi am na ay waxtaan yu am yooyu nii dañu mujj ni que Amadou Ba lañ fa place bi ñu ko jagleeloon pour budget te Macky Sall bëggoon ko nañ ko faral jox Abdoulaye Daouda Diallo yàlla dogal na bis bi ko président Macky Sall di woo di ko wax naan ko du ma la mujj jël yàlla dogal na bis boobu sax man ak moom ñoo toogandoo woon di waxtaan ci réew mi ak gouvernement bi ñuy taxawal loolu bi mu amee Amadou Ba tamit daal di ci gëm yàlla ndax amoon na yaakaar ci poste boobu ndax digoon nañ ko koo pare waaye bi loolu xewee dafa war a di wëlbatiku daal di ma looloo gën yàlla def li gën ci la ñu dem ba ñu def lu mat at ak genn wàll ñu defaat remaniement ci la boobu nag booba ministre des finances Amadou Kane la tuddoon ministre du budget Abdoulaye Daouda Diallo ñu daal di def remaniement nag daal di booba la Abdoul Mbaye génn premier ministre ñu nommé Mimi Touré Amadou Ba ñu nommé ko ministre de l'économie et des finances nommé Makhtar Cissé mi nekkoon directeur général des douanes nommé ko ministre du budget mu remplacé Abdoulaye Daouda Diallo ci la boobu Abdoulaye Daouda Diallo jógee foofu daal di dem nekk ministre de l'intérieur loolu ay jaar-jaar ya nga xamee ni la que gis nañ ko ci carrière am foofu mu nekk donc ministre des finances nommé gi ñu ko nommé ministre des finances nag yombul woon ndaxte ku mel ni Mimi Touré bi ñu ko defee premier ministre rafetluwul woon Amadou Ba dugg ci gouvernement bi ba loolu am na lu ci xaqante ak moom la nga xam ne livre bi indi na ko ci diggante ak Macky Sall ci jamono yi nga xamee ni que loolu pour taxawal gouvernement bi ñu ngi koy waxtaane loolu sax indi naa ci ay seede ay firnde ya nga xamee ni que tudd naa ci ku mel ni Moustapha Diakhaté ba nga xam ne doxoon na ci ay tànk ndaxte ba Mimi Touré bañee moom bokk na ci ñi ko di ko wax ko ni ko nag ki nga xam ne président da ko bëgg dugal ko ci gouvernement am te am ci moom yaakaar boo ko bañee yaakaar ne sa diggante ak président boo mëntul dina am ñoltu ci la Mimi Touré nangoo yombal mbir mi ñu daal di def Amadou Ba ministre de l'économie et des finances li nga xam ne tamit nemmeeku nañ ko ci jamono yi nga xamee ni que Amadou Ba nekkoon na directeur général des impôts et domaines te demagul ci gouvernement bi jamono yooyu kuy fàttaliku Sénégal nekkoon na ci bi Macky Sall di soog a egsi ci nguur gi li ñuy wax politique de traque des biens mal acquis ci la ñu téye woon ñu mel ni ay Karim Wade ci la ñu téye woon ñu mel ni ay Tahibou Ndiaye ak ñooñu jamono yooyu sax am na ñi nga xam ne dañoo ni woon Amadou Ba mënuñoo jàpp Tahibou Ndiaye te moom mu nekk kilifaam ñu ko fi bàyyi loolu gouvernement Macky Sall xëy na am na ñooñu nii seen wax ak seen jëf jëmoon na ci lu mel noonu mais président Macky Sall daf ko bañoon daal di ni kat aw ma benn firnde ba nga xam ne que suuf yi ñu doon wax di ko saaxaree Amadou Ba bokk na ci ndaxte kat Tahibou Ndiaye ku ne xam na ni Abdoulaye Wade la doon liggéeyal directement moom la àndal di jël hélicoptère di wër Ndakaaru fu ñuy dagg fu ñu dul dagg kon loolu tamit livre bi ñëw na ci ba tey na loolu moom tax lu Amadou Ba mucc ci lu mel noonu bi mu nekkee tamit directeur général des impôts et domaines jamono yooyu jëm nañ ko fee fexeel pour remplacer ko premier ministre bi jamono yooyu muy Abdoul Mbaye bëggoon na proposer
premier directeur de cabinet boobu pour mu remplacer Amadou Ba ci poste directeur général des impôts et domaines loolu nag mujjul sorti ndaxte ba ko ay xariti Amadou Ba yëgee waxtaan nañ ci Macky Sall ba loola ñu fanqal ko li nga xam ne dañ ko ci nemmeeku mooy ku seetlu kon Amadou Ba ak Macky Sall xëy na seen diggante am na couleur bu ko sas am na aussi lu dox seen lu dal seen diggante ci kóolute wala yaakaar ja nga xam ne ni sàmmoon nañ ko jamono yooyu ba tax ba ñëpp taxawee dañuy dal ci ko Amadou Ba Macky Sall bañ ne du fi amee ba ñëpp neen nañ ko remplacer mu jógee directeur général des impôts Amadou Macky Sall dafa bañ ne du ma ko remplacer ba dafa bañ du ko remplacer waaye da caa dolli leneen da koo mujj jëlee foofa def ko ministre de l'économie et des finances mooy kilifa poste boobu nga xam ne nekkoon na fa pour ñu bëgg mu remplacer ko kon nag loolu aussi ay tegtal la nga xamee ne livre bi indi na ko ci seen jaar-jaar am na poñ ba nga xamee ne tamit neex na trop ñu ko lire livre yi mooy ci élection 2012 ku nekk kuy fàttaliku Abdoulaye Wade ak nguuram bëgguñu woon yenn candidat yi bokk candidat bu mel ni Moustapha Niasse candidat bu mel ni Idrissa Seck candidat bu mel ni Macky Sall ci boppam candidat bu mel ni Ousmane Tanor Dieng ak ñu mel noonu président Wade daf li woon amuñu quitus fiscal waru ñoo mën a am quitus fiscal mooy impôt waru ñoo mën a seen diggante ak impôt warut a set ba ñu mën a bokk ci élection yi kon ñàkk quitus fiscal boobu war nañ leen cee mën a gàllankoor ba duñu bokk ci élection yi loolu coow loolu bi mu jógee coow loolu ba mu egsi ci Amadou Ba am na kilifa ya nga xamee ni ku nekkoon cër yu mag ci nguurug Ablaye Wade am na ay seede yu nekk ci livre bi tudd naa ci tur yi sax ba ñu ko déggee dañ ne Amadou Ba na bañ a jox ñooñu quitus fiscal Amadou Ba daal di jox ni ay administration quitus fiscal sukkandiku leen ci déclaration yi leen candidats yi di jox maintenant nag bu fekkee déclaration yi dañ leen a bëgg a vérifier ñu vérifier leen li ñuy wax vérification a posteriori mais nañ leen jox quitus fiscal loolu defe naa ne tamit lu tere woon élection 2012 yi yàqu defe naa ni fit woowu ak fulla jooju Amadou Ba amoon ba nangoo jox Ousmane Tanor Dieng nangoon jox Khalifa Ousmane Tanor Dieng nangoon jox Moustapha Niasse nangoon jox Idriss Seck nangoon jox Macky Sall quitus fiscal ak ñoom Cheikh Tidiane Gadio yooyu defe naa ne kon loolu la coow li nga xamee ni amoon na ci élection 2012 yi defe naa ni ñooñu bokk ci élection yi yombaloon na ba tax na ba coow la xëy na wàññeeku wala coow la fànq kon nag loolu tamit indi naa ci ay firnde ci livre bi wane nan la ko Amadou Ba décidé ak lu mu ci doon lu ko ci waroon a fekk ci ngaañ bi mu xamee ne jël na boobu responsabilité lu mel noonu bokk na ay yooyu nii ñàkkul xëy na président Macky Sall nemmee ko woon na ko seen diggante ba tax tamit mu garder ko confiance bàyyi ko ci poste bi waaye garder ko confiance dolli confiance ba nommé ko ministre de l'économie et des finances jamono yooyu bi mu nekkee ministre de l'économie et des finances tamit loolu dina baax trop ñu taxaw ci ndaxte yàgg na ci poste bi def naa ci lu mat booy xool 2013 la ci nekk ba 2019 defe naa ne que bu ñuy wax ci histoire du Sénégal ku mel ni ministre Abdoulaye Diop rek moo ko ci gën a yàgg ci poste bu mel noonu loolu tamit jar naa seetlu ndaxte jamono yooyu fa Amadou Ba nekkee Sénégal bari na lu fi soppeeku ci doxalinu économique ndax bu ngeen di seetlu foofu la ñu tëggoon plan Sénégal émergent loolu tamit livre bi indi na nuñ ko defaree ak nuñ ko taxawale ak ban cër la ci Amadou Ba amoon ak nu mu fexe ba OCDE ak nu mu fexe ba ay cadre sénégalais ànd bokk sumbooloo liggéey ba génnee programme bi ñuy wax plan Sénégal émergent mu jël programme boobu dem ci groupe consultatif Paris ku ne ñu ngi koy fàttaliku mu dem ñaareel groupe consultatif ñu ñi nga xam ne dañuy liggéey Sénégal nekk ay partenaires am engagé wu pour financer programme boobu def naa ne lu fi bari lu soppeeku ci réew mi ci xar kanamu réew mi moo fi indi ay tali moo fi indi ay train moo fi indi ay autoroute moo fi indi ay forage moo fi indi électricité ak domaine aménagement ya nga xam ne ni programme Sénégal émergent indi na ko fi ba ci BRT bi nga xam ne tijjeeku na barki démb wala ak leneen kon nag loolu tamit lu am solo la ñu mën ko ràññee ci jaar-jaar boobu
booy seetlu jamono yi nga xam ne Amadou Ba nekk na ko ministre de l'économie et des finances li Sénégal am ci alal mosu koo am ci histoire am Sénégal moo nekkoon lu ñu tuddee le chouchou des partenaires au développement Amadou Ba dañoon moom lu mu laaj bailleur de fonds ñu jox ko loolu moo financé économie Sénégal loolu tamit livre bi indi na ci ay firnde ak ay témoignages ya nga xam ne ni ñuy liggéey ci koom-koom di waa économiste di waa banque mondiale di waa FMI di waa agence française de développement ak waa banque africaine de développement ak ñi nga xam ne dañu nekk ay fonctionnaires sénégalais ay cadres sénégalais bokkoon ak moom liggéey bi tamit indi nañ ci loolu ku mel ni Moustapha Ba mi nekk tey ministre de l'économie des finances et du plan jamono yooyu mu nekkoon directeur général du budget directeur général des finances am na ay seede yi nga xam ne indi na ko ci ak yeneen inspecteur des impôts wala ay conseils techniques yi nga xam ne liggéeyoon nañu ak moom muy Pape Amadou Sarr wala ku mel ni Makhtar Diagne wala ku mel ni ñoom ñu doon liggéeyal indi nañ ko ci am na ay rapports yi nga xam ne tamit partenaire def nañ ko ci économie Sénégal indi nañ ko fi ci ay comme mandarga ci Sénégal fu mu jaar ak fu mu àgg sax tey wax naa ni que Sénégal daana jot alal ja nga xam ne mosu koo jot waaye tamit booy la ko waraloon moo di économie Sénégal dalaloon na xel ñi nga xam ne dañuy leble alal wala di liggéey ci anam yu mel noonu Sénégal bokkoon na ci réew yi nga xam ne seen niveau seen endettement bu ñuy leb bor bi li ñu leen di taux d'intérêt yi moo gën a tuuti ci Afrique loolu li koy waral moo di am réew bu ñu ko wóoloo duñ ko teg intérêt yu bari ku ñu wóolul la ñuy teg intérêt yu bari ndaxte kat bor bi day am risque moo tax que ñooñu buñ koy laaj dañuy laaj assurance day laaj ay frais intérêt yi gën a seer Sénégal la bokkoon na ci réew yi nga xam ne ni ginnaaw Afrique du Sud nga xëy ni xëy na moo ñu ëppoon doole amul beneen réew ba nga xam ne moo ko gënoon a néew taux d'endettement bu muy leb loolu tamit wax dëgg yàlla livre indi na ci ay firnde yooyu nii xew na ci jamono yi nga xam ne Amadou Ba moo nekkoon ministre de l'économie et des finances am na ñi nga xam ne jàng nañu livre bi lu leen gënoon a intéressé ci mooy ni ñu tëggee programme Sénégal émergent kuy fàttaliku livre bi dellusi na ci jamono yi nga xamee ni que ministre Amadou Ba moo nekkoon ministre des finances président bi muy egsi di président Macky Sall dafa indaale woon programme bu ñuy wax yoonu yokkute xëy na dëppoowul woon ni ñu ko tëggee ak ni ñu yaakaar yi mën nañ ko ne doxalee wala nu gën a gaawee suqali réew mi ñooñu wut ay équipe expert ñu commencé ci liggéey mais dafa naa ne liggéey ba mujjul woon antu bi Amadou Ba ñëwee li mu ci ko def mooy dajale ay équipe yaa nga xamee ni que ay Sénégalais ñoo ci nekk ay experts sénégalais tey mën nañu wax seen tour ñi ci gënoon ràññeeku mooy Moustapha Ba mi ñi ci gënoon ràññeeku mooy ndem si yàlla sa Pierre Ndiaye ci gënoon ràññeeku mooy Ibrahima Wade ci gënoon ràññeeku mooy ay nit ña nga xam ne ay économistes Sénégal lañu mën naa ci tudd ay Maye Bathily ak ñoo ñëpp jóge bitim réew doon ay doomi Sénégal dugal ci seen loxo liggéey ci ba ñu tëgg programme Sénégal émergent yóbbu ko ak OCDE validé ko ñu sukkandiku ni foofu nag nañu doxalee koom-koomu Sénégal ci lañ ko dagge ay pàcc muy PAP 1 PAP 2 ak PAP 3 bi nga xam ne moo war a nekk yor Sénégal de 2024 à 2029 kon yooyu yëpp boo ko xoolee programme bu ñu tëraloon la ba la mu jur ci réew mi dafa naa ne que mën nañ ne que am na yokkute bu Sénégalais yëpp gis teg seen bët loolu moo li wundoon programme Sénégal émergent muy PSE. jamono yi nga xamee ni que Amadou Ba nekk na ministre de l'économie et des finances bari na xew-xew yu bari yooyu nii nammeekoon nañ ko fii ak jotee ga nga xamee ni sax mën naa ko wax te livre bi indi na ko ak financement ba nga xamee ni mairie Dakar bi nga xam ne jamono yi Khalifa Sall moo ko jiite woon bëggoon a def benn emprunt boobu nii la ko bor bu doon leb bitim réew lu tollook 20 milliards gouvernement Sénégal bañ ko bi ko gouvernement Sénégal bañee gouvernement Sénégal dañu kat moom mënta autoriser mairie bi dem di leb te tàgguwu ko ndaxte kat mairie bi tey bu mënta fay gouvernement bi mooy fay jamono yi am Mahammed Boun Abdallah Dionne moo nekkoon premier ministre kuy fàttaliku assemblée générale wax na fa joxe fa exemple ay réew yu mel ni ay Buenos Aires muy capitale Argentine bu ñuy jëlee bor yooyu ni mënuñu koo fay dañoo mujj dal ci gouvernement Argentine te fekk bor boobu ni mairie baa ko jël te mënu koo fay léegi Mahammed Dionne wax député ni leen nag dina am solo kon gouvernement bi ginnaaw bi moom mooy garantir
kuy leb dina war na koo yëg xam ba xam bor boobu fu mu jëm ak lu ko wund ak fan lañ ko war a teg loolu indi woon na coow loolu nii xëy na sax doxoon na yàqoon na diggante Amadou Ba ak ku mel ni Khalifa Sall di maire Dakar waaye ñoom ñaar bu ñu lañ ci gisee bitim réew France gisee nañ ci tamit Sénégal fii ba waxtaan ba gindikonte ba nga xamee ne loolu moo ñagas boobu ndaxoon seen diggante waxtaan indi na ko livre bi indi na ci ay firnde yi nga xamee ni wax coow loolu nu mu demee ak nu mu ñu saafarawoo jamono yi nga xamee ni que Amadou Ba nekk le ministre des finances wax naa léegi nii koom yi réew mi amoon beneen dayo booy xool li ñuy wax taux de croissance mooy nu ñuy natte am réew te kooku kuréel yi koy natt mooy kuréel yu nekk Washington muy FMI ak Banque mondiale kuréel yooyu yëpp ak agence yi nga xam ne ñooy def ay notation dañoo joxoon Sénégal performance nga ni ci taarixu Sénégal kenn mësu ko fee am taux de croissance bi Sénégal am jamono amuloo mësu ko fee am niveau d'endettement bi mi am ci jamono Amadou Ba aussi mësu ko fi woon a am te amul benn réew Afrique ba nga xamee ne amoon nga loolu ci jamono yi nga xam ne moom mooy nekk ministre des finances loolu aussi nemmeeku woon nañ ko fii te bu ñuy seetlu tamit ba mu jógee ministère des finances muy 2019 ci après élection présidentielle 2019 lañ ko wàccee ministre des finances def ko ministre affaires étrangères ginnaaw ministre affaires étrangères mu toog ñaari at yi xam ne nekkul ci gouvernement bi bi mu del ba ni mu del see nekk premier ministre waaye dama bëgg a wax ni que ba Macky Sall génnee Amadou Ba ministre des finances ci lañ gëj a am taux de croissance yu mel noonu ci la aussi Sénégal perte niveau d'endettement niveau de taux d'endettement bi mu doon am kon loolu tamit mën nañu wax ni que départu Amadou Ba am na lu mu sooxeel ci koom-koomu Sénégal ndaxte xëy na bailleur de fonds yi wóolu woon nañ ko xëy na aussi politique ba ñu doon doxal am na lu mu jur loolu nii biñ ko saytoo gis nañu courant am taux de croissance plus de 8% da ngaa mujj daanu am 4% wala 4,5% wala nga doon lebe 5,75% mujj ngay lebe 7%. dafa nekk loolu lépp gis nañ ko fi te loolu économiste yi nga xam ne day nekk liggéey ministère des finances indi nañ ci ay seede rapport yi nga xam ne FMI ak Banque mondiale def nañ ko indi nañ ko ci ay seede aussi loolu lépp mu ngi ci livre bi ku yër livre bi di nga ko ci fekk ci détail bi nga xamee ni que indi nañ ko ci loolu tamit defe naa ne lu ñu nemmeeku la ci livre bi. kuy tudd Amadou Ba nag toujours dañuy wax naan yàlla da koo may alal loolu def naa ni que dañ naan ñu ci bari livre bi indi na ko ñu ni waa fonctionnaire naka lay mën a nekk milliardaire coow loolu topp na ko bi mu nekkee ministre des finances xam nga ministre des finances nag buy liggéey ak yenn kuréel yi ci bitim réew bu yenn coow yi amee ci yow foo ñu jëm ko seet ba xam loola wér na am wérul am na sax ay naataangoom yi nekkoon ci gouvernement bi def nañu li ñuy tuddee signalement yónnee ko département du trésor américain ak département d'état di leen wax naan suñu ministre des finances dafa am alal fii ak fële loolu tax na ba livre bi indi na ko département d'état américain dafa ubbi woon enquête di saytu Amadou Ba saytu nañ ko ba nga xamee ni 2016 bi ñu demee ba daal ni àlla yëwan nag ñun gisuñu lu luubu ci mbiram ci la ko américain yi xëy na daal di nangoo jox programme STAR ba nga xam ne mooy STAR programme boobu ni day topp ci Afrique lépp alal ja nga xam ne jubut ci la ko américain yi dénk boobu mi ngi nekk ministre des finances du Sénégal ñu ne ko na nga superviser programme boobu loolu sax day reelu ndax ku ñuy jiñ caaci ba pare ñu la kat yow yaay surveiller ñi ñu yaakaar ni da ngaa sa dañoo luubal alal defe naa ni loolu aussi lu kéemaane la loolu tamit Amadou Ba indi na ci ay leeral ci téere bi biñ ko laajee ni ko sa alal nu mu demee wax na ni de moom bitim réew amu fa benn compte bancaire ba nga xam ne mën nañ faa fekk $15,000 mooy 10 millions de francs CFA $15,000 mooy 10 millions de francs CFA mu ni amul compte étranger bu ñu ko fa mën a fekk lu mu am ci biir réew mi la des mu ni amoon na benn appartement Canada bi fa benn doom buy wax Abdou di jànge te jaay na ko depuis 2021 mu ni amul beneen alal bitim réew li mu am fii Sénégal la fi nekk gars yi nag dañuy tudd këram bi nga xamee ni que moo nekk Almadi ni këru milliardaire la loolu tamit indi na ci ay leeral nu mu ko jëndee 2003 la ko jëndoon devant notaire bu ñuy wax maître Moustapha Ndiaye ndaxte dafa amoon appartement bu mu dëkkoon nekk appartement de fonction xëy na booba ay doom ay tuut tànk lañu bu amee ay gan xëy na dina kër gi dina xat benn xaritam daal di ko daal yow il faut nga wut kër gu gën a yaatu
boole kook ñuy jaay terrain mu jënd ci terrain boobu indi nañu firnde yi ak kañ la ak nu mu demee ba nuñ ko tabaxee ba kër ga àgg ak kañ la ci dëkk loolu yëpp aussi ku jàng téere bi di nga ko ci fekk kon nag moom loolu wax nañ ni que ni mu amee këram googu waaye ndax fonctionnaire war naa am ay milliards loolu laaj bu am solo la livre bi indi naa ci benn seede ba nga xam ne ni sama seede bopp la fu ma jaar ak ku mel ni Amadou Ba ndaxte dafa amoon jamono yi nga xamee ni que jamonoy Ablaye Wade la man dama defoon benn enquête Canada jamonoy 2004 ma génne woon benn reportage wane ni que ministre des finances jamono yooyu di Ablaye Diop dafa amoon foofu ay bien bi ma ko defee ma génne ko indi na coow lu rëy Sénégal bi mu génnee nag benn collaborateur bu ministre Ablaye Diop mu nekkoon Ousseynou Gueye nekkoon rédacteur en chef fa Walfadjri di sama xarit woo ma ni ma dama bëggoon nga gisanteeg ministre Ablaye Diop mu organiser ñaar rendez-vous ñu dem ma toog ak Ablaye Diop mu génne ay carnet yu màgget ni ma man dama lay won firnde dama nekk inspecteur des impôts ba ma amee nangami at liggéey naa fii ak fii laa jaar fu ma jaar li ma am ci ay émoluments ak ay fonds communs nii la toll gis nga ko fii laa ko doon noté bi ma jógee foofu nekk na directeur général du trésor et de la comptabilité publique la ma caa am nii la toll ma jógee noonu nekk ministre des finances la may am ci loolu nii la toll mu ne néewuma alal ji ñu wax ni maa ko moom Canada maa moom lépp waaye bu dee maa ko moom sax am naa revenu way am naa loolu nii sama payoor la gu lew gu ma lew domb gu ma mën a may lu mel noonu ndaxte loolu la charte yi tëral loolu indi naa ko firnde ci livre bi loolu lu muy indi moo di dafa am ñooñ ni dañu indi témoignage bu mel noonu ci livre bi am na ay inspecteur des impôts ya nga xam ne dañu liggéeyoon ak Amadou Ba tudd naa ci ku mel ni Mohamed Diaye te nekk directeur des postes tudd naa ci ko tudd Mohamed Diagne nekkoon inspecteur des impôts te nekkoon mag ci Amadou Ba indi naa ci ay directeur am ya nga xam ne ñu ko nekkoon ay kilifaam ak ñooñ ni dañu liggéey ci ak moom nekkandoo ay nattaango wala nekk ñooñ ñi sax Amadou Ba moo nekkoon seen kilifa ci yenn jamono yi ñooñu ñëpp dox ni que kat inspecteur des impôts bu nekk ci yenn position yi war ngaa mën a am ay fonds communs yu toll ni lim bi mu ngi ci livre bi kon loolu dara waru ci bette d'ailleurs sax jamono yi bi ñuy topp tey bu Njaay wax naa ko fi léegi ci alal ju mu yor ku mel ni Ousmane Sonko mii tey defoon na vidéo di wane naan que inspecteur des impôts bu mel ni tey bu Njaay ak jaar-jaaram lañ koy jiñ ni moo ko am ci alal mën na koo am ci lu lew ci lu ko lew doom ndaxte booy xool at bu nekk dina am lu ëpp 200 millions yi nga xam ne que ay revenu la ci yu muy am ci ay fonds communs ak yu mel noonu kon loolu tamit bu ñuy dellu ci ginnaaw di xoolaat di xewoon démb ak bërki démb loolu indi na firnde bu confirmer li nga xam ne wax naa ko ci livre bi ci mbirum alal bu Amadou Ba. wax li ñu xam tey bu a été fonctionnaire pendant 36 ans il a été directeur du CARAS pendant 14 ans dont 12 ans plein et 2 ans en tant que directeur intérimaire gis nga bi ñu demee imprimer parce que li ma lay wax ni dafa am ay preuves dañuy dem imprimer soo demoon tey direction solde dañu lay imprimer yow sa salaire bi nga commencé liggéey ba bi nga retraité lan nga percevoir comme salaire pour les fonds communs on a les mêmes trucs dama lay jox ñaari exemple rek les salaires de Tahibou Ndiaye tournaient autour de 90 millions 600 li mu percevoir les fonds communs qu'il a perçus tournent autour de 333 millions 435 yéen fonds communs yooyu moo leen di may xaalis yéen waaw fonds communs yi waaw non bëgguma sax dugg ci détail fonds communs parce qu'on sait comment ça mais fonds communs yi moo leen di may xaalis waaw dama lay expliquer rek waaw en tant que directeur rek soo xamoon un directeur lu muy percevoir ci fonds communs ça c'est des revenus légaux kenn sàcc ko kenn wuruju ko kenn juj njaaju ko ku mu neex nag nga ne waaw est-ce que war nañoo fay ñii li nangam mais li ñuy fay fonctionnaire impôt sax fayuñu ko lu muy liggéey man maa la ko wax. loolu mun nañ ci ouvrir débat parce que Sénégal nit ñi dañoo foog ni les gens sont fragiles parce que mun nga toog rek jël benn catégorie rek wala nga am sa benn journaliste rek ni ko bindal ma mu toog bind ci nit ba lu ko neex. gis nga loolu dafa fekk nit ñi ñoo maye loolu
mais je dis ci fonds commun yi dama lay les émoluments divers yi nga xam ne ay cours yi mu joxe ENAM ay projets yoo xam ne dañ ko détaché woon mu nekk chef de projet et cetera rek def na plus de 7 millions ainsi de suite bi ñu totalisé je dis les revenus de Tahibou couvrent largement lii nga xam ne moom lañ ne moom la am indépendamment de tous les autres aspects yi ñu mën a wax léegi ñu ñëw ci patrimoine bi constitution du patrimoine. waaw mais ak tamit waaw gars yi waaw ma ñëw ci parce que li tax ma bëri terrain nii. waaw loolu ñu ne est-ce que am éthique ak décence may na. voilà gis nga le débat est très bien posé. voilà éthique ak droit. La morale n'est pas le droit d'accord nañ ci. Ça un étudiant de première année de droit xam na ko. dama ne dafa am lu ñu wax ci suñu dernière publication secrétaire général syndicat bii ma àndal moo waroon toog fii wax waaye dafa am gàllankoor. mi ngi nii toog. waaw dernière publication bi moo ko publier. dañu ne benn il faut sénégalais yi xam naka la ñuy joxee terrain à quelqu'un. Ça c'est la première chose. Deuxième chose ñu lancer un défi ñu génneel ñu ci droit laa wax benn disposition boo xam ne nee na Pape Alé Niang warul am ñaari terrain warul être attribué